alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin al-makin wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. bokki jullit yi ñuy teewlu bokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci weeru tedd wi di ñaan suñu borom mu defal ñu ci tawfiq te nangul ñu jëpp jëf ji ci jëf nangul ñu suñuy koor ak suñuy julli te làqal na ko fa yàq yëgul mu doon weer wu am solo woo xam ni njëlbeen gi dafa yërmande, digg bi di ak njéggal, mujj gi di ak gore ci safara. mu doon occasion boo xam ne nit ku ne war na koy bàyyi xel, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ci benn xadis ne dafa am benn xadis boo xam ne dafa yéeg ci mimbar bi mu yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di ne amiin, toog tuuti ni waat amiin, toogaat tuuti ni waat amiin, daal di wàcc. ñu wàcc ñu laaj ko ne ko dañoo gis nga toog ci kaw mimbar bi rek waxul lu ñettee amiin daal di wàcc. mu daal di waaw, ndax bi ma toogee ci kaw de Jibril daf maa ñëwal ne ma ñetti occasion yi yoo xam ne ku mu rëcc ba mu dee di tàbbi sawar de kooku yal na ko yàlla sol yërmandeem. ba ci jëkk mooy nit ku fekke waay ñaari way juróom ci àdduna, fekkente ñoom ci àdduna, mbaa mu fekk kenn ci ñoom te fexewul ba am seen ngërëm ak ngërëm way jur ni mu yóbbee ba tax muy dee di tàbbi sawara, yal na ko yàlla sol yërmandeem, ne nañ ko amin. bu ñaareel mooy nit ku dugg weeru koor ak ni ci sunu borom yaatale ak njéggalam ak yërmandeem, jéggaluwul yàlla, yàlla jéggal ko ba tax mu dee di tàbbi safara, kooku yàlla na ko yàlla sol yërmandeem, nee nañ ko amin. loolu bi ci des mooy képp koo xam tudd nañ la fi moom te julliwul ci yow ba tax muy dee di tàbbi safara ak loolu ni mu yombee kooku yàlla na ko yàlla sol yërmandeem, nee nañ ko amin. kon ñetti occasion la yoo xam ne lu yomb la te bu ci la day may yërmande yàlla. mu weeru koor boo ci duggee ba génn ci war ngaa seet wécc ci ay bàkkaar, ndax suñu borom moo ko tëralee noonu. boo gisee kenn ci sa ñaari waajur mbaa ñaar yëpp fekk njëriñ fexeel ba am seen ngërëm, ndax seen ngërëm lu yomb la. boo ko ñàkkee ba dee tàbbi sawar rek ku ko yàqatee sa bopp. ba des mooy ñu tudd yonente bi alayhi salaatu wasalaam nga julli ci moom ni sallallahu alayhi wa sallam boo waxee say wetu taw benn jullit. kon loolu mooy muxaddima bi, waaye li ma jubloon rek mooy ñu waxtaan ci asakay muurum koor, ndax dafa doon mbir moo xam ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko farataal ci jullit yëpp. te it li doon xekk moom li ñu daan jublu dëgg-dëgg mooy bëgg way ñàkk yi nga xam ni dañuy jóg di sàkku ñu ndimbal ak war a yalwaani ci bisu korite bi, jullit yi takkatoo fegal leen loo xam ni fegal leen ñuy dem di sàkku ñu ndimbal, ñu dimbale leen loo xam ne dañ ci am luñ jàpp. moo tax yonent bi faratal ko, moo tax dañuy bëgg bala ñoo wari nga gaaw taxaw ci. buñ ne dinaa suba la ko boo ko mënee sax nga génne ko, waaye nag boo lu mu jeexee daal du fexe buñ jullee ba noppi bala ñuy jullee moom ñu génn dem ci ñooñ, ndax moo gën ñu dem bay jaaxle ko jàq nga doon leen ko jox. asaka yi muurum koor ni ko borom xam yu bari gisee ci li ñu ko war a génne, ñi dañuy wax nañ ko génne ci dugub, ci li ëpp ci li ñuy dundee ci réew muy dugub, muy ceeb, muy mboq, muy xooti xeer yooyu yëpp mën na ko ci génne. am ci borom xam ñoo xam ne gis nga mën na ko génne ci xaalis. man nag sama xalaat fa la gën a jàng jëm, jàpp naa ne ba ci xaalis was na ko ci mën a génne, waaye dama jubloon dëgg daal mooy ñu soññ ci nit ñi bañ bàyyi fuqaraa yi xel, ndax dindi koor sax li wax ne bokk na ci xikma bi tax suñu borom farataal ko ci nit ñi, bëgg ñu mos ab xiif. ki nga xam ne moom naka jëkk amoon na lu muy lekk am lu muy naan, mu mos coono bi nga xamante ni ñi ko ñàkk moom la ñuy jànkoonteel ngir mu mën leen di bàyyi xel fu mu toll. yaa na koor liñ ci jub dëgg-dëgg ci xiifal nit ki ak maral ko mooy mu bëgg mu bàyyi xel ñu amul lu ñu lekk amul lu ñu naan. kon asaka muurum koor ji Yonent bi soññee ci buñ demee ba koor gi jeex lu mat a fonk la, lu mat a bàyyi xel la, lu mat a jàpp la. yàlla su borom defal ndimbal, defal nu tawfeex, defal nu ak nangu, defal nu ak dégg ak topp ak jëriñ. dina wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.